deewna ci leen mbokk téléspectateurs yi di leen baal ak di leen baal ak di ñaan yalla suñu borom aliñ jott wor mu soti ko yu ci suñu rew ak comme ñu koy defé sa su ne ci seen magazine Lebdo dañu daldi doré ak li nga xamanteni moy ni wonel bu cheikh Modou Kra joxo Macky Sall gannaaw loolu ñi nga xamanteni ñoo and ak Khalifa Sall amna yeneen jeune yo xamanteni yoon tek na leen loxo cheikh Gueye nek adjoint Omar mom nak neena justice au Sénégal dafa nek ci ben nit bras de fer bi dox ci digënté Barthélémy Diaz ak ay administrem lool nak mi ngi wëy batay Seydou Gassama nak mom day ñaawlu ñak bokku bi nga xamanteni détenu yu bokku ñuko ci mbirum vote dal koy jéxalé ak polémique bi am ci mbirum législative yi ci mbirum choix 3 ak 4 ak 5 lycée ci am gannaaw politique dañu daldi wax ci mbirum société corité imam bi nga xamanteni moy imam grande mosquée mom nak daf doon war ibadou yi couverture médiatique ci mbirum législative wa sénégal ñom nak ñeen duñu nangu ben yoon ben média di woné app fétéma matam ben bâtiment nak mo fa mabu juroom nit fa ñak fa seen bakkan yeneen juroom nak am fa ay gañu ciow la amon fa la ci marché okas bu touba police nak indi na ci ay léral dañuy dess ba tay fa la ci touba ñom nak ñi ngi fatali wa force de l'ordre lan mo leen fa indi gannaaw lo dañ koy jéxalé ak détournement mineur fallait ci cité imbécile ben maçon nak lañu daldi japp dat koy déféré lég lég ñu gën ko yaata déwéne ci may na féké déwéne balé bal ma ak mais bal aussi Fatouka di bal aussi sur nos téléspectateurs yi Fatouka fek dewen balé musso di la bal ak di la bal aussi di dewenati maymuna ak suñu téléspectateurs yi ñuy sétane di len balu ak ci corrité bi ñu joggé ak corrité gogu sax lañ daldi doré ci suñu xibar ay daldi wax ci imam cadre imam bu grande mosquée cadre nga xamanteni mom la yëkëti won jëmele ko ci ibadu yi wa lolu mu ngi ko amal ci altiné bi ñu genn biñ doon célébrer li nga xamanteni moy corité mom imam Moussa Sambou di imam grande mosquée bu Dakar nak yëkëti waat na ay cadeau cette fois-ci da ko jëmele ci ñi nga xamanteni moy ibadu yi parce que mom d'habitude tam na sax nit ñi comme ni nga ko xamé say su def star monde dina ci wax lo xamanteni ni dina heurté yena ci sénégalais cette fois-ci nak ibadu yi la doon waxal néna leen ñom ñi nga xamanteni dañoo célébrer corité bi ci dimanche bi téguñu ko ci yoon parce que gisuñu li nga xamanteni moy wér bi fenn et que ibadu yi dañoo juk ngir semé li nga xamanteni moy zizani ci dëkk bi bëgguñu jamm ci dëkk bi bu fekkenté ni ñom duñu ay sénégalais ñu wax ko nit ñi té buñuy worati gisuñu wér bi fi ci sénégal buñu bëggé corité nañ dem corité fi nga xamanteni ñom fofu lañu gisé wér bi mom tamit japp na ni ñi nga xamanteni ñoy ibadu yi dafa am ay secte yo xamanteni ñoo leen di financer yu ci melni ay secte ay franc-maçon ak yeneen yu laalé ci xéet gogou mom dal cette fois-ci loolu la yëkëti parce que d'habitude bu daan wax day wax di défendre président Macky Sall wala yoy non nit ñi di ko ñaawlu mais cette fois-ci genn na fenen muy ci ibadu yi ci corité bi nga xamanteni célébrer nañ ko ñom avant lundi muy dimanche Ah, man, je pense que tu as 29h30 toujours à dire quoi. Il y a des gens qui ont dit que c'est un bon endroit. Wa lolu mom mata ñana et puis légui sax tam nañ ñuy célébrer soit corité wala tabaski ay 2 jours yoy nonu même ki nga xamanteni moy Mamata Gueye bu ONG Jamna mom sax san na ay cadeau ci lolu néna ki nga xamanteni moy imam bu grande mosquée bu Dakar dañ ko wara cadrer xamal ko limu wara wax ak limu waxta wax parce que tout temps mi ngi yëkëti ay cadeau yo xamanteni nit ñi jappé nañ ko ay cadeau yu ñaaw te buñ ko bayyi muy gën di dem dina indi ba du indi jamm ci réew mi parce que cadeau yi mu yëkëti ni amna ay réew yo xamné cadeau yu melni ñoko tass indi fa ay guerre civile ak yu ni mel té mu ngi ñaan dal ñu wax ak mom sinon dina mësa wax lo xamanté ni dina yëngal réew mi
ñaan rek jaam rek daldi am ci réew mi gënaaw ko wëta bi dañuy jàll ci li nga xamanteni moy législative ak couverture médiatique ak li nga xamanteni wa Sénégal ñom loolu lañu yëkëté wa Sénégal di Conseil national de régulation de l'audiovisuel ñom nak gënë nañu ben communiqué di wax ak médias yi ci li nga xamanteni moy couverture médiatique bu législative ñu jëm le 30 juillet prochain inshallah ñom nak ñi nga xam le ni que duñu nangu ben dérogation am ci li nga xamanteni moy couverture médiatique bi nenañ duñu nangu ben média di woné fétem parti bi la faral wala parti bi la faral si soit c'est une reportage wala c'est une publicité yu mel duñu nangu aussi ben média di def li nga xamanteni moy propagande moy manam jël ben parti rek di ci wax ba yenen parti ñu ni mel nenañ aussi buñu démé ba veille li nga xamanteni moy élection yi manam le 29 juillet inshallah dootu ñu nangu ben média waxati lu jëm ci élection législative ci campagne yoy non ñu concentré ci les jours yi non mais respecté wu ñom décision yi ñu jël yoon dina dal ci sen camp may mëna nga japp ne lolu répétition ndax chaque année ñu wax lolu té ñi ñuy sétanté dañuy xam ni que télé bi ki la andal lolu exactement suis d'avis ak yow mais don na lo xamantene dina nara jafé parce que ak élection campagne pour nga né ben média bu mu ci wax wala bu mu wané ni que ci tel parti la faral donc mu nek lo xamné ça va être difficile ak ñi nga xamné ñoy journaliste ñi nga xamné ak surtout ñi nek site en ligne nga xamné lool mo nek sen liguey suma sañon dal ñu pour baña andé quelques problèmes entre ñen ñu xol nan lañ koy régler trouver consensus entre médias pour nga xamné pour lool yëpp jëm ci propagande ben chef de parti la donc nañ xolé ñom entre ñom rek ñu koy régler dañu daal jall ci li nga xamanteni moy jeeyé ji am fele ci Mata waaw population bu Matam ñom nak au moment où nit ñi doon fêté li nga xamanteni moy korité ñom si naxar lañu nekkon parce que ci loni bobu non taw bu metti mo fa waccion daal difa def ay jeeyé yu metti ay bâtiment yu bari jot fa mabbe ci bâtiment yoy nak amna ci bo xamanteni ab cœur la bo xamne dafa mabbe bi mu mabbe nak 5 personnes ñu nekkon ci cœur gi ñom ñep de la même famille dal di ci ñak sen bakken am aussi yeneen 5 personnes yo xamanteni jël nañ ci ay gañu ginaaw lolu ñom wa Matam précisément département bu Ranerou Ferlo Oudalay ñom dañoo wo gouvernement bi ngeen ñu jappalé len ci sen dëkk waayi ndax te ñom sen dëkk waayi ay ban lañ ko défaré wala ay saket té xam nga lolu taw bu fo bu si dalé daf koy yaq complètement de même que nga xamanté moy préfet bu Mata mom aussi invité na ñi nga xamné ñoy gouvernement bi ñu jappalé population bobu parce que di ñi dund ay jafé metti surtout ci période hivernage bi ñu nekk ñom daal ñi wo ñep ñu jappalé len aussi di jaar ñi nga xamanté jot nañ ñak seen bakkan ci jëyë bobu non asel nañ ko bu hivernage nawet bu joté ay dégâts yu bari day am fi ci réewmi wa nawet mom danako bu yexi Sénégal xel yépp dootul dal ndax dégâts yu muy andal parce que buñu bu wéso Matam Louga aussi ñom ci mardi bi taw bi indi na leen ay jafé parce que tok nañ 2 jours yo xamanteni amuñu won courant ndax taw bi mo taxone de même que Thiès tamit dafa taw ba inondé yoon yu bari yo xamanteni auto yi dañ fa doon jaar ak piéton yi dañ ko baye parce que mënatuñ fa jaar ndax amatu won sécurité en plus de cela aussi wa Djourbel tamit ñom taw bi jot na fa def ay ravages yu bari comme ni mu défé Matam ñom tamit ay effondrement de bâtiments yoy nonu mu melni dal jafé yi fu mu nek ni commencé wat na day ñaan rek taw bi mu and ak ay ngeenel et que gouvernement bi ñu jël disposition yi ci wara jël ngir population yi mën sé muccu même amna benn dëkk aussi bo xamanteni benn xalé bu am 5 ans mom tamit dafa lap ci taw bi parce que mi ngi taw seen wa kër teju fagné mom aussi mi ngi ci kër gi nekété mom mi ngi won sibiti doon fo affaire yi dal di ko fa fekk xam nga rek mu lap ci taw bi nonu mom tamit mu koy jalé wa kër
di ñaan yalla suñu borom éggalé ndawam al-akhirata tamit di ñaan gouvernement bi daldi jukko ci nawetu reine bi gëna ma tam dañuy dem ci benen dëkk muy Touba Touba nak ciow la amone fele ci marché akas mom la ay police won la wa police indi ay léra ci doon wa fele ci Touba ci ay bëss ñu genn ay jamaalo yu metti mo fa amone ay digënté ay marchand ambulant ak aussi wa ASP encore une fois ak wa police. Cette fois-ci, le 18 juin, aux environs de 14h, les marchands ambulants, les gens qui ont été marchés au casse, ont attaqué le poste de police bi fa nek parce que nous avons déjà mal ak ben élément bu bok ci wa Safinatu Salam bi lolu amé nak sen élément bu bok wa Safinatu Salam mo fa door ben xalé marchand ambulant bu amona 14 ans dal di dem la xatu nak tamit ci police ba ñom marchand yi ñu yor sen ay ngannaay dem ci police ba saccage fa xam nga ya xu auto yu ni mel ay saninte grenade lacrymogène jot fa am ba sax ay tirer balle jot fa am ñu blessé fa ñaari femmes kene ki ñu ko blessé ci li nga xamantene moy poitrine am kenen ki ñu ko blessé ci li nga xamantene moy gorge ci bat. Voilà, ñom nak instant bi ñi ngi ci hôpital Matda Boul Fawzaini bu Touba ñu leen di suivre mu nekk lo xamanteni ñu bari jot nañ ko déplorer surtout ci dëkk bu sel bu melni Touba. Maimouna japp ni que force de l'ordre yeen say dañuy bu bo ci seen tenue pour def nak su do nonu comment dire sécurité garantir la sécurité des personnes donc buñ démé parce que ñom ak citoyens ñu nek di xex donc il y a problème mais amna ñu aussi ñom dañu tam gaaw tirer balle donc war nañ xol yenn manifestant wala entre agents de sécurité force de l'ordre ak yenn marchand jaru ñu ci out ay arme de feu de ko tal ba ci and ay bless donc mënu nañ régler yépp à l'amiable nit ku nekk nit la so waxe ak mom comme il le faut donc dinañ am sen dinañ jëlat conscience la gënaaw ci lolu mu melni que porte-parole bi di Serigne Bassirou Abdou Khad mom nak yëkëti na ay cadre jëmele ko ci nga xamanteni ñoy force de l'ordre wa effectivement juste sax bala may jale ci lolu damay rejoindre touti Maymouna excusez-moi ci limu wax parce que yëf yi bimu amé dafa bëri ay ciow ci mbirum ki tirer balle bi yoy nonu parmi femmes yoy nga xamanteni dañu blessé mom antassala la kenn ki di wuyo mom biñ ko opéré balle bi ñu génné ci mom 6 mm la alors que police dañu utiliser calibre 6 mm mais plutôt 9 mm sinon nak lañu ubé ben enquête ñu dal di japp 38 personnes dont un certain adjoint mom instant bi mi ngi ci loxo yoon parce que dañu japp né mom mo yoron fetal mom mo don tirer donc juste pour éclaircir que nekul wa police ñom ño don pour l'instant si ñu japp nekul wa police ño don def tir yoy non mais ki don def tir yoy non civil la nit bu nekkon dans la foule rek utiliser calibre 6 mm yo xamanteni police duko utiliser mais d'après lima deg nars mom dafa ne dafa nek mom police la gis policier la gis mom tirer wa xam nga tamit ciow bu amé yëf yi dafay jaxaso de telle sorte que do comprendre parce que bu police di tirer ay grenade lacrymogène kenen di tirer fenen yow tu vas te dire que li police mo le tirer alors que mëna baña nek lolu comme buñu jëlé li nga xamanté moy kaw Bassirou Fay si je me trompe di étudiant bobu ñu faaton ci université mom au début amna ben police buñu jëk japp que mom moko ray ba yoon jox ko tek loxo enquête di way buñu gis né du koku kenen la donc xam nga si dès l'instant affaire am jaxaso da fay am donc ngi non da dañu daal jàll ci beneen information bi mooy li nga xamante ni Serigne Bassirou Abdou Khad wax na ko waaw Serigne Bass Abdou Khad di porte parole ki nga xamante ni mooy Serigne Sidi Mokhta Maki Khalif général di Mourid moom tamit def na benn conférence de presse ci bési ñu weesu foofu ca kër Khalif général di Mourid muy xamal la force de l'ordre yi que instant bi dañ leen indi foofu ca Touba ngir ñu assurer li nga xamante ni mooy sécurité bi ndax ginnaaw coow li xam nga dañuy indi ay policiers gendarme pour ñu nekk ci lieu bi coow li am ñu jéem a indiwaat li nga xamante ni mooy jaamu foofu moom nag mu ngi leen di rappelé que ni indiw ñu leen fa ngir ñuy mettital population bi fa dëkk di leen door wala di leen
tek yeneen façon métit mais dañ leen fa indi ngir ñu régler situation bi ndax Touba dafa nekk dëkk boo xamante ni xamuñu fa coow, xamuñu fa li nga xamante ni mooy di tek nit lu métti insécuritaire façon yooyu. Donc ñoom nañu def de telle sorte que li ñu xamul woon Touba ñoom buñ ko fi indi nañu ñoom assurer sécurité bi, indi waat ordre ci dëkk bi, bu ñu payee seen mission ñu dellu ci li ñu nekkoon au lieu que ñuy métti tal askan bi fa dëkk. Inch'Allah, Touba sax jàmm rek la xam. Dañ daal di koy jeexale ak détournement de numéro bi am ci quartier boobu ñu ngi jéggalu, mais quartier bi noonu la tudd, quartier imbécile. Benn morceau la ñu fa daal di arrêté ba defee ko. Waaw, cité bi cité imbécile la tudd, comme ni nga ko waxee rek noonu la tudd, donc noonu lañ ko mën a waxee. Nekk benn quartier boo xamante ni mu ngi nekk Iyarax, comme gannaaw question yi ñu jot a posé quartier bi Iyarax la nekk. Benn maçon nag bu wuyoo au nom de M Faye moom nañ fa jot a teg loxo, parce que dafa doon jéem a abusé ci benn xale mineur bu am 2 ans. Encore une fois yëf yi nag mi ngi am gannaaw bi nga xamante ni benn xale bu dëkk ci koñ ba moo gis waa ji mu gàddu xale boobu noonu di jëm ak moom ci benn bâtiment bu xamante ni pareegul woon. Xale bi bu mu gisee loolu nag mu daal di dem kër yaayu beneen xale bi daal di wax yaa ji que ni gis na benn waay bu gàddu doomam di ko jëmale ci benn bâtiment. Si noonu si la maire bi daal di jub dem di vérifier fekk waa ji jotoo summi ay yërëm ba doon waa ji yegg ci xale bi. Noonu nag moom mu daal di yuuxu, xam nga rek jigéen daal di yuuxu, xam nga alerté waa koñ bi yooyu noonu yëpp. Waa ji doon ndaw di rëcc waa koñ bi jot ko jàpp di ko door. Bi ngi koy door nag moom mu ne encore une fois que ni moom li mu def tayu ko du nit, dafa am ay trouble yooyu noonu, maanaam dafa dof daal. Après population bi nag daal di ko jël yóbbu ko police, xale bi ñu yóbbu ko hôpital ñu xool ko, mais biñ ko xoolee gis nañ ne que waa ji jotul yegg si moom alhamdulilah. Mais waa ji tamit biñ ko yóbbu police dafa ne moom li muy def tayu ko, dañ ko liggéey depuis mu nekk tant xale xirtal ko ci lu bon muy tëddee ay xale wala façon yi ni mel, muy ñaan que ñu jéggal ko comme d' habitude rek su viol amee li ñuy wax que wéru la yooyu noonu. Instant bi daal moom mu ngi si loxo yi yoon, ñu ngi wayal enquête bi, teg nañ ko dossier bi teg nañ ko ci loxo procureur ñu xool après fu muy mujj. Est-ce que réellement ñu wér nañ sérieux? Des fois nag je me pose la question, est-ce que ñu wér nañ? Man c' est à dire xam nga lan mooy sama problème, buñ leen jàppee ñu ne dañoo dof wéruñu. Mais man ba ma nekkee man ba tey mosuma gis comme mooy dof yi di nekk ñi ñuy woowee dof ci mbedd mi, dof boo xamante ni dañ ne dof bii nii moo doon abusé ci tel xale wala ci tel nit. Dof yi dañoo dof, taluñu yooyu, ñoom ñu ngi ci yeneen vie. Donc ñoom bu ñuy wax que dañoo dof wala yoon, je pense que nit ñi lañu yëpp wala xaw ma nu mu demee noonu. Et puis da ngay jéem a joué ci sensibilité wu nit ñi. Sénégalais yi ñu bëri dañoo sensible, di jéem a joué si seen sensibilité, xam naa moo tax ñuy wax que dañoo dof. Mais dof du fekk ab xale war a mën a am réflexe yi ne kii war naa mën a yegg si kawam. Non, man ni ma mën a comprendre mooy nga tiim xale bu ndaw mu lenn la kii xale la xamul dara nga sàq man loolu mooy travailler sama bopp daal. May mu nag balaa dara tour quatre cité bi jaaxalu la. Cité bi déggoon naa ko un jour mais gëmuma woon cité bi noonu la tudd, pour man dañuy wax noonu rek. Mais bon comme li fa xew rek xew na fu bëri et que ñu heureusement xale bi jotuñu ko laal. Donc am ñi nga xam ne ñoo yor waa ji nañ ci jéem a xool, comme que nee na que il est un peu fou, nañ dem xool si psychiatre psychologue ñu xool. Bu ñu génnee ay kër yoo xam ne il est carrément fou, ñu yóbbu ko fi ñuy xam ne fa lañ leen di fajee pour wa beneen yoon bu mu defati même chose bi. Voilà benn kii yaa ngi noonu, benn solution ñu ut benn kii boo xamante ni réellement pour ñi nga xamante ne dañuy sàqwaat naan dañoo dof te dofuñu pour ñu dem xool leen après ñu def ay expertise. Voilà c' est ça, contre expertise ak une mère. Voilà fu ngeen ne li nga xamante ne lii nga ñu indi doon ci mouvement à société. Dañu daal di jàll ci politique daal di koy duree ak ndéwénal bi nga xamante ni Cheikh Modou Kara moom la jox président Macky Sall. Waa Cheikh Modou Kara Mbacke bokk ci guide religieux Mouride, profité na ci traditionnel déclaration gi muy amal chaque année di wax que ni moom offrir na ki nga xam ne muy président Macky Sall ak gouvernement wam li nga xam ne mooy toolam yi nekk ci Bambilor. Tool yooyee sax toll na ci ay plusieurs hectares. Moom nee na li mu def da ko def rek pour participer ci développement réew mi gannaaw ba seen ay seen parti bi di PVD defee ab communiqué ñu ngi xamal ni que
bile action liko motivé moy yok proximité li nga xamantene président dafa bëgg ubbi ben comment dirais-je construire ben étape pour élargir li nga xamantene mom la bëgg construire l'armée nationale bi donc cher Kara mom néna que comme que mom il est là-bas bëgg na am proximité ak ñi nga xamantene moy les hommes de tenue donc lool motax mu def li président Macky Sall muy wax né loolu c'est au nom de toute la famille de Serigne Ousmane Macky Nouré ni nekkon wajur bu gox ci mom la d'espérer que yoyu lay bien dinañ ko servir comme ni mu waré gannaalo dañ da di wax ci jeune yi nga xamanteni mom lañu arrêté wat encore une fois moy ñi and ak Khalifa Sall comme ni ko waxé encore une fois ay ndaw yu faré ak nga xamanteni moy maire de Dakar Khalifa Sall lañ japp depuis dimanche fele ci police ñoñé li leen top moy dañ doon tek ay affiche yi nga xamné dañ ci bind Khalifa Sall vous souhaite une bonne fête de corité aussi mu ngi ñaan ngeen dis mi ngi saku ci yeen ay prière donc lolé ñu doon taf mo taxal ñu japp leen tej leen fofu depuis ay socialiste yi tamit ñom ñi ngi wax ni que ñaawlu nañ lu torop ni ñi doxale té ñu ngi ñaan aussi ñu bayyi ndaw ñooñu ñu génné leen fele fiñ leen denc ndax li ñu def nek lo xamantene lu graw bañ war leen mëna tej légui comme ken amul droit def sa affiche ñu ko gissal do affiche bari nañ ci dëkk bi dé way da melni bobu boko défé rek moy lool en tout cas ñu ko gissal do Non, mais non, ils ont un problème avec Khalifa Sall. Ils ont un problème avec Khalifa Sall, si je ne me trompe. Si Khalifa Sall a 100 jours de prison, je n'ai pas fait une affiche. Je suis allé à Dakar avec Grand Yoff et Khalifa Sall. Mais nous ne sommes pas là. Alors pourquoi nous avons fait une affiche? Nous avons Man, je comprends plus dal man dal dossier Khalifa Sall dal da ngay son non rendement de compte le gëna ndurul sax dañuy dal di jall ci Cheikh Gueye mom mi nga xamanteni néna justice Sénégal ci loxo ben nit nek wa Cheikh Gueye du premier adjoint maire de Dakar Khalifa Sall mom def na ben entretien ak ñen ñi nga xamne moy suñu ay natango muy wax ci mbiruma Khalifa Sall bi parce que mom néna maire de jëppal xamle ni que mbirum Khalifa Sall nek na lo xamne ba lay ken mënul wax lan la té ñom muy wax ni que dañoo participer won ci li nga xamne moy deuxième alternance bi donc mu japp ni loolu dafa nekko ben symbole parce que ñom ñep ñoo uni won pour jappalé kenn donc bu ñëwé ba nga xamantene 2017 ñu andi ay situation yo xamne kenn xamuko mu melni que nguur gi dafa nek ci loxo pouvoir bi wala ci ben nit muy wax ni que Khalifa Sall même buñ ko xagné muy droit de visite am mu dem julli ci wala mu nek bibliothèque mu ngi japp espoir te mu ngi gëna gëm justice sénégalaise bien vrai que amna ay yenn fay yalla baxna sax yalla lañuy baye ak lepp dañ dal di jall ci Barthélémy Diaz ak wa ak ay administrés waaw Barthélémy Diaz gannaaw ba ñoom bu ñu trouvé wul ap consensus ci seen ciowul suuf si benn comité ad hoc teg nañ ko ngir ñu régler seen bile problème ndax ci fateliku maire mo Sacré Cœur dafa bëggoon teg ben site ak ben promoteur bu wuyo ci Moustapha Diop site bi la dafa waron abriter ben centre commercial ak ben complexe sportif wa li ñu ci so bi moy que ñi nga xamantene ñoo nek Sacré Cœur ñom né nañ d'accord wuñu ci parce que au début ñom liñ leen tégalon moy dañoo waron def ben bâtiment bo xamné day abriter day nek ben espace commercial mais ay logement lay nek donc bu ñu ñëwé ba légui ni di leen wax ay centre commerce donc ñom duñ ci nangu té espace bobu ñom ñoko mom duñu permettre que ñu accaparer wu lepp man lima jaaxal moy Dakar est légui dina dem ba nga xamantene dootu de cet espace en tout cas ciowul Sacré Cœur bi suuf si yag na depuis ñu ci wax donc ñu xol ñom ñu koy defé ak seen mère rek non du Sacré Cœur di wakam dal mi non dañ dia di wax tamit ci Seydi Gassama mom nak da fay ñaawlu li nga xamantene detenu yi manam seen droit de vote ñu leen joxul effectivement Seydi Gassama di njitu Amnesty International bu Sénégal wax na que détenu yi nga xam ne perdu guñu seen droit de vote te ñi nga xam ne ñu ngi leen di tëj war nañu leen bàyyi ñuy dem def seen vote te aussi ñoom après élection yi sax wax na que dañoo war a xoolaat droit boobu ñu
ñu def ben droit bo xam dina leen permettre ñu xol code électoral bi ñom nan lañ koy nara défé parce que ñom leen ñi nga xam dañ leen nek en détention depuis et ñu condamné leen té ñu xam ni qu'ils sont innocents té ñi nga xam né perdre ñu aussi sen droit de voter war nañu dem xol président menen ni kon dafa laj ci mbir bi parce que xol ben yona bi les situation mom néna li gëna tax ñu andi xalaat bok moy mbirum Khalifa Sall parce que gis nañ ni lu ñuy ñu ñuy xagné nit ñi sen droit donc nek na lo xamné lu metti la lo xamné c'est inhumain donc muy wax ni que lool war nañ ci interpeller toutes les organisations des droits humains pour ñu indi ci ay léral wala fatuka ñoko dégg ndo bu nek mel nek na idée bo xam tane bu baax la ndax même bien vrai que ay détenu lañ mais ñom tamit am nañ batay sen droit ndax déjà ñing leen di corriger wa ñu ngi leen di corriger ay détenu lañ mais ay sénégalais lañ avant tout et ils ont leur mot à dire ci développement dëkk bi ak ci fonctionnement dëkk bi man je suis tout à fait d'accord mi tek loi bo xamanteni détenu yi dañuy bok ci élection yi comme muy législative locale wala élection présidentielle parce que ay nit lañ ay sénégalais lañ ci réew mi lañu bok donc buñ leen ci génné ça c'est vrai maintenant nous espérer que c'est dégagement proposition bu indique dinañ ko mettre en place effectivement on va mettre en vigueur parce que ñoñu ils sont des milliers de sénégalais donc nga xagn nga leen liberté donc bay leen ñu dem ci lieu de vote xol parce que ku nekk am nga sa opinion donc waru privé nit ki droit am yeb bien vrai que bu né même su nekké en prison dañ koy daal di jeexale ak polémique bi am ba tey ci mbirum législative effectivement commission électorale nationale autonome ak les plénipotentiaires amalon nañ ap rencontre ngir wax scrutin bu 30 juillet bi nan lañ ko nara doxale ci bile rencontre ñom ñi ngi don consensus c'est à dire que ni pour nous éviter longue file d'attente ci élection yi dinañ permettre à la personne mu choisir entre 3 wala 5 listes donc xam nga comme 47 donc jël ko dina nek lu met ñi ko don wax temps est le passé donc permettre nañ la ñu jël 3 wala 5 listes yow ya xol dal lu la ci arranger nga jël ko mais ñen ñi d'accord nañ ci amna ño xamantene comme met Ella Diouf ak Deche Fall bu rew mi ñom nenañ lolé dafa melni que ni ki la genre dañu def violation code électoral parce que dañu baye ba à 1 mois élection ñu do ko génné affaire té donc bo permettre nit ki mu jël 5 listes wala lol nek na lo xamné yow da ngay profiter les gens ouais c'est vrai en tout cas c'est capitulant ouais mais bon idée bi duma né idée bu bonne la parce que tamit dem ci bureau di jël 47 man lolou je me demande nan la meuna nekké c'est vrai que instant idée yu bari ñu ngi génn mais bi lima si xawa jaaxal ak moy du am ben suture bi et puis du am ben sécurité parce que ñu permettre la nga jël 3 à 5 listes parmi les 47 mu am yeneen liste yo xamanteni bayyi nga ko mu leen nit ñi que ni yow liste yoy nonu voter lo leen te vote dafa sensible parce que amna ño xamanteni ñu ngi ci bureau de vote yi dañuy faral telle ou telle liste imagine toi nga jël liste bi ki nga jakarlo gis na yow kat mom liste bi mu bëgg nga jël ko bokku ci parmi 5 listes yi nga jël xam nga lool rek mën na indi problème de sécurité donc nañ ko xolaat rek xol ni ngi koy organiser de ce fait nit ñi mëna voter ci jamm ñi bi war seen kër ci jamm c'est vrai mais tamit ñoo wara xam ni que sénégal neex ta satisfaire parce que ñun ñoo don casse ci mbirum affaire de 47 listes yi wañ nañ ko yeneen benen ciow jox ci non mais ñom waruñu sama xalaat waruñu won xaar ba légui pour wax la personne a droit à choisir entre 3 wala 5 waron nañ xol 47 yo ñu xol nan lañ koy réduire ba mu nekk nombre bo xamne c'est restreint donc la personne do am problème pour di tan donc ñu baye ba instant bi xolal parce que day andi perturbation 3 listes wala 5 ku nekk mi ngi xalaat man sama boss duñ ko jël su des gens yo xamne comme man dañoo tayal dañuy ñew 3 yi nga fekk fi rek mom ngay jël donc les autres donc dañuy am xel ñaar mënon nañ xolaat rek ñom ñu def ben nombre limite pour li nga xamanteni moy liste législative yi quoi dafa melni information yi ñu leen indi loona jeex na mais avant ñuy tagoto dama bëgg am ben message rek bu ma envoyé parce que dafa am ben terme bo xamanteni président de la république tu won nako adresse ko sénégalais manam oisif errant bobu le terme la xamatuma tour bi omar je sais pas quoi
ci gouvernement bi la bokku ci APR la bokku dal dine que le les oisifs errants radiothérapie yi ngeen doon xaar dina yexi le 30 juin donc vous n'avez qu'à wax ben wax bo xamanteni ki wul dal rafetul niko donc remercier Macky Sall alors que nous on a c'est son devoir le plus absolu ñun amuñu droit c'est pas un devoir ou une obligation Macky Sall def dara ñu wax ko remercier wala ngeen traiter des gens d'oisifs errants parce que ils sont des sénégalais comme vous donc changer d'une certaine façon de parler aux gens Fatou Kalle Tabata dama bëggoon juste wax ci li nga wax légui parce que njit dafa am solo ci dëkk rawati na njit bu responsable parce que mom mi wax lool nonu ci ngitam la dégg la déggé mu wax ko donc dafa ñom dal ñom ñëpp ño yam et que si seen njit lañuy jël exemple donc mu nekk lo xamanteni dañ koy déplorer parce que chaque jour sénégalais ñu traité leen fi de tous les noms ñom wa parti bi nga xamanteni ñu nekk au pouvoir mais bon yalla baxna comme niñ koy waxé hein tay yow le sa morom ñom ñoo fi nekk tay après dañuy bouger keneen ñew inshallah voilà dima lay remercier Bali aussi di jalé sénégalais ici nu ki yi nga xamanteni ni nit ñi nga xamanteni genn na nga aduna ci fani ñu wess ku ci melni premier ministre fi nekkon deux fois premier ministre Habib Diam du temps de Abdou Diouf ak ki nga xamanteni moy Khalife Bou Pire et Imam Cissé hein mom aussi ñom ñep ñu ngi leen di ñaanal fiñu jëm gënal leen fiñu joggé yalla yërem leen jëgal leen té xaaral leen Firdaw aussi di remercier téléspectateurs yi ñu doon sétane à travers cette chaîne Dakar Vision Maymouna lay tagato di leen gërëm di leen sante di sante aussi sunu téléspectateurs yi di leen jox rendez-vous semaine prochaine inshallah alors de remercier té lepp lo xamanténi rek wax nañ ko lu débordé ñu ngi ci djéggelu comme ñu ko waxé dañ leen jox rendez-vous semaine prochaine comme ñu ko fera de défé même chaîne même heure d'ici là portez-vous bien